الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر. رب اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بوكي سوبي أم دي جامي في بفوايا من تنكتي أدنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ويديجل نيويو كاويويو أكزيار ماغيويو ديجيتال الخليف شيخ محمد الماهي ابراهيم يسقادم الامه غناو لولو نيغي زياره تام امام راتب مدينه با شيخ احمد تيجان علي نسيسي دي زياره مبولم مقدمي نيك فايدو بي ييب فوج مانت نيك اك طالبين ني لين دي نوكيت واي تام باتاي نيغي كونتيني سي نيوي اك زياره يوي وا كير سي حسن دم ليغا خامن نيوي سوني بونتو تي مولانا شيخ ابراهيم ديجيتال الخليف شيخ محمود الكبير شيخ محمود الحبيب اك حاج فادم ak ki nga xamne moy sun yaakaari adina ak al-akhirah mawla cheikh abdul baqi hasan dem ak mbolam ay rakam ñu ngi nuyu ki nga xamne moy holuway baye ci ci tambakunda moy cheikh abbakari top ki nga xamne bayam baye wax na ci mom ne bi ku ngelin muqaddamu man yu sayyidu jibril wala al-munira koku nak duñ def dara gamu gi bokku na ci ci am asasiya manam fondamentalu gamu gi bokku na ci jé ndax at mi nga xamne serigne bi ñew na nit ko def daayira mom monam bu dewene yalla nek conférence mu gëna nek conférence ba nek gambu bu adme bi di xaar kon cheikh bi ñu koy ziaré baax cheikh mbay top diko nuyu di sakku ñaanam di gëna bëssal tamit ndigal de nga ndax duñ def dara lu jëm ci gambu gi te yegoon ci mom kon nuyo yi ak ziaré buñ ko téggé ci loxom la dana ko jottal ci mbolem muqaddami ak mbolem daayira yi imam ratib buñ ko faté mi xamne moy representant diina ji fi ci dekk bi ak mbollem de nga muqaddam ci dekk bi dawaayini fuñ meunt nek ak turuq yi di waawon Touba Layen Cenaba Qadiriyya yi ñep ñu leen di ziyara wato bi nak su ñeen gisee ci waxtu yi ñi togati jakarlo ak adina bi rep xamne ne bis bu mag bi nga xamne mom lañuy deggal de nga muy gamu gu mag go xamne baaxoon nañ diko amal fi ci Tambacounda wa federation fidiano sitkin ki ngitelu président international muy cheikh bay sek ak mbollem ni koy jappale ci liguey bi rawati na tamit daayira bi nek fi ci tamba muy section tamba ci président daayira bi cheikh ibrahima bali ak mbollem wa bureau bi yeb rawati na président bi adja fan bay cham ak ni koy jappale yeb ci walu jigen ni ñu leen di ziyara di leen ndokel di sante di gëreem ñep di leen dox dajé ci waxtu wi nga xamne deug deug su jégué rek xelib dañu jël ci daayira bi xelib dañu jël ci événement bu mag bobu nga xamné Tambacounda yépp dañ koy xaar ci koor gi sa yu amé ñaar fukki fan ak ñent ci sédep ci bu Tambacounda and ci ak borom xam xam bu mag bobu nga xamné ajwadul karam mibnil ajwadul karam mibnil ajwadul karam may mawlaya cheikh abdul baqi hasan dem gannaaw lolu ak nuyo yu tedd yoyu ak ziar yoyu ñu ngi leen di o ci bis bi nga xamne bisab alquran la bis bi nga xamne bisab sikar la bis bi nga xamne bisab fatiliku mawlana cheikh ibrahim la bis bi nga xamne bisab nemeku wante la ci ay beut yo xamne na mon nañ seen kilifa gej ko gis ci xam xam gej ko gis ci nimuy jangale gej ko gis ci nimuy ye xoli jaamu yalla ak waxtan wala fet ndako alquran waxe ud'u ila sabili rabbika bil hikmati ومحيط الحسن كان غوغو نك رن مو نيك 13ème édition ni koy def fi ci Tambacounda ci turu daayira fitiano sitkin section Tambacounda ñu ci o mbolé muqaddami am di jamm yi soppé yi képp ko xamné ya nga yo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ñu lay xaar ci bis bo waxtu yi nga xamné nak té lañ koy def muy waxtu yi nga xamné ci la alquran wacc muy wéru koor wéru nga xamné yalla wax na ci alquran ni na ci lañ waccé deug deug moy alquran te mu nek ñett fukk fukk yu mujj yi nga xamne moy at ku minan nar nga xamne ñot la ci safara ñi sentu laylatul qadr bis yu mag yoyu motax ñi xaar talibe yeb dajelo ci tuddu yalla ak zikkar ak fatuliku mawlana cheikh ibrahim radiyallahu anhu muy gam annuel bo xamne tamba yeb senegal yeb beutim rew yeb ñu koy xaar ci sa yu wéru koor telo rek inshallah ren nak bi ñaar fukkelu fan ak ñent ci koor gi comme niñ ko baxo diko def bis bi nak programme bi ni lay tedde sa yi xiyan inshallah dañu tert serigne bi ci
penku dekk bi ndax tourne lay def ta tamba ko na lay tejje tourne sun ko terto dal ko mu jaar fi mu wara jaar yeb jaar keur khalifa bi mawla cheikh abbakar top ñu koy ziar bi ko lokel ziar ko sa fuwante ak mom dem top ci hotel am nga xamne fa lañ koy fekk kep ko mu ziar ñu fekk fofu gannaaw lolu bi mu demé ba ndogu ci lay ñew nak jakarlo ak soppey jakarlo am di jamm fatlikou wante ñoom sen digeentek sen borom ba nga xamne xol yi xumaag won yeb ci yoonu yalla dana besa tak kon ñu leen di wax ne bis bo bisu tamba la bisu denga talibe yi la waye bisu umma islam yi yeb la kon ñu ñaan yalla defal ñu jamm bis bi nak kiko taxawé ci kar ci waxtu nekk ci at mu nekk koku moy cheikh pap mor diaw di bras droit di loxon day jor cheikh ibrahima ndaw nga xamne deug deug tuduna yalla ba cheikh mahamoudou amine baba tudde ko zakiru motax tuddu yalla am dafa and ak ndigal bu ko le rewante ak daaira bi lepp bañ ko sosse ba lay at mu nek bu joge ko kaolax and ak delegation tal auto ñew ci tambakunda di metti liko wante ak mbokk yi ci sikar fofu waye bu fi ñewé tamit dafay fekk ay rakam ay am di jamam cheikh baydrane al zakir cheikh abdoulaye ndjay oriental bay kanta cheikh ibrahima diouf ak mbolem zikkar kat yi nga xamne ñu ci dëkk bi cheikh baba lamin zakir ñom ñep ñu ñew and ak seen mag cheikh pa mordo ko defé ñu tuddu yalla tuddu gog nga xamne bay daan na wax naan rafa'tu liwa ad-din bi zikri sarihan ma ngi yëkëti drapeau bi ne ci tuddu yalla ci kaw diko jooru kon zikkar kat yoy lañu andal bis bi nak ñu ko dara jaalé ci soppé ci xarit ndax mbirum mu mel nonu ngene lu yaato nonu traanga yu reey nonu bu ngi ko def mukk lu may duñ ci fatali ko suñu soppé ñi nga xamné ñoo ko leranté won ak bis bi doono du dara ñu japp to baye ñu ko parané suñu xarit suñu soppé mohammedou kayta di lom for ñu xam ko ci tambakunda ci talibé mu fi liggéey bu reey koku lañ parané bis bi ak kan ak ki nga xamné moy cheikh aliou diagne di président sababul fayda di suma xarit di suma genn wal bo xamné deug deug fuma xamé mu defa moy mu bok ci ñi nga xamné ñu mel parané bis bi ak kan cheikh cherif mohammed al habib kan mi nga xamné deug deug at mu nek day jé ko dakar muski tangor lak carburant ñu assiste gamu ñu ba kul rante ak mom fi ko lolu yag ta ci xam xam la nga xamanté kul rante yoy yep gamu gi nak rek ñu ko ci delo ndukal mu bokk ci nga xamné ci dañu ko gamu ak sama xarit sama soppé di cheikh sambu nga xamné deug deug mu na xala sama photocopie la ci lepp lo xamné ñu ngi wote ci yalla mu jaar ci suñu buntu kenn du ko ci man mu nek talibé cheikh ahmed bamba di ko xamné deug deug du ñaar kenn lañ mom tamit muy cheikh sambu mom bokku na ci nga xamne ñoom ñu parlé duddu waye lu am nday am bay lu am bay am nday rawati na ki nga xamne mo lañ ko marané muy hajja mama ummi bitay sayda mama ummi bitay mom ñu gën ko xam ci mama bitay ci doomi suñu bay ba bay islam bitay mom lañ marané bis bi deug deug diko bax diko bëgg cheikh ibrahim diko xamne yëngatom lepp deug deug bay ñes kessa la motax bis bi lañ ko delawat ci biir talibé ñu tuddu ñepp ku ci nek rek jaar nga baye ñes fo xamne ku ko deg rek dama xamne yow mi mérito nga ci jël bisu cheikh ibrahim waye nak ñu ci rendor hommage baye yu bax way jël yu bax ño xamne bayil nañ ñu doom yo xamne wétal la ci daayira bi muy way jël yu mam malik ndjay likma borom bon point nga xamne deug deug ñepp xam nañ ko koleur gi mu koleurante daayira bi ak taxaway bu rafet bi nga xamne mu ngi am ci daayira bi damu gi gis nañ djégo bu reey bi ci djégo ñu tuddé ko nak papam ak yaayam ñu genn adina da bay waxon na al mawt la yadru liman qad sa'ida bal huwa rahatun liman qad rasala ñu ci ñaan yalla kamil ñu ci wala jang ak salatul fatiha ñu ci wird ak al ikhlas ñu ci wird yeb yalla yalla jotal leen yol ba te dañ ko ci def insha allah defal leen ko ci seen mizan wa hasana muy suñu wayjuru bax di bay mbay njaay ak soxna awa ciongal yalla yalla yeeram leen deug deug bis bi li moy teudal bi ci gi nga xamé lañ ko baxo diko def nak
admonek 21h na ñepp téw def mise en place parce que guddi yi liñ ci wara def deug deug yaatu na yaatu ba xamna xaju ci guddi ay gannaaw lol tamit ma ngi o sous raison bien ndax gamu gamu international ma ngi ci o mbolem suñu dekkando yi nek ci wër Sénégal ma ngi ci o wa diaspora bi suma xarit France Espagne al Angleterre Allemagne Belgique Suisse Italie denga ba America soppé nga xamné ñom ñep Portugal talib ya fa nek ñep ñu leen di o bis bi buñu tuddé tour djoum ndax ma sha Allah xamé yi ak soppé yi talibé yi takku nañ lool fofu kon buñu tuddé tour dëkk yi rek ku fa né dëkk bo mënta nek rek du gaal nga ci biir wa di faté dem ci mbokk yi nek Maroc denga difa jang ñi nek tamit ci activité yi suñ mbokk yi nga xamné ñu Russie ñom ñep ñu leen di o ci bis bo nga xamné moy bisap مولانا شيخ ابراهيم واي بي بيسب دايره في ديانه سيتكن في كي تامبا كولا واي ني وو تاميت دك يي خامن ني وور تامبا كو تياري شيخ ديمبا جان خا خامن وات بو نيك مو نيوي تي نيويل مو رافات ني كاي زياره ديكو دوكل فيلينغالا شيخ عمر جون كوسانا شيخ الاستاذ العلامه الحافظ القران مو استاذ نيان نيو كو تي خار تي تخاواي مو نون تخاو كو بنتوم kolla jawbe pe dugu ñep ñu ngi ndo fatte wuñu gudiri fatte wuñu kidra ba wa kawrax suñu wa ko ñi nga xamne ñoo bokk dekk ci medina bay ñep ñu ngi ndo ci bis bi nga xamne mo bisam maulana shahran kon dal ñu ngi ci xatal ba tay wa federation filiane circuit ci ngi tolu president ba ñu ngi ci xatal ba tay wa daru miraya ak wa daru tomasini ci gulumbu ñu ngi leen di xaar ci bisu mag bobu kon mbokk yi soppé yi ñu ñaan yalla defal ñu fi wër ak tawfiq ak fekke ak tal bis bobu ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim yegaliko ci alhamdulillahi rabbil alamin